asalaamaaleykum wa rahmatullah taala wa barakaatu mbokk yi maa ngi leen nuyu di leen ziar bu baax a baax di kontaan si daje ak yéen séddoo ak yéen xam-xam comme nañ koy faral di defee di leen di ñaan rek chaque jour bu ñu dugalee dara rek ngeen ni koy partagé comme ñun nu ñuy jëlee suñu xam-xam partagé ko ak yéen tam di ngeen ko war a jël ngeen partagé ko ak ñeneen ak ñeneen su ko defee am na ñoo xam ne ñu ngi am soxla yu demee nii te xamuñ fan lañ ko mën a fajee ñi am neen moyen. ñi amuñ moyen yi sax ñoo gën a tax ñuy joxe yi ñu mën ko defal seen bopp mën see gis ay résultats jat la nag lii ngeen gis ni jat la boo xam ne su fekkee ne da nga am say jëkkër wala nga am say jabar boo xam ne surtout góor gu nay wala jigéen bu xaw a xam ne dafa xaw a dëgër bopp nga xam ne si saa boo ko kiyee rek waaw lay wax dégg nga su ko defee incha allah rabbi ngeen teewlu ma rek dinaa si ñëw di leen rappeler rek comme ni ma koy faral di waxee. dafa am ñu bëri ñoo xam ne suñ ma wooyee dañ ñaan ma sëriñ bi rek bañu ma ko sax waaye xam nga sëriñ moom dafa nekk lu late si jamono jii ñoom ñooy def kati ñaawtee fii ñu si bëri lekk xaalis si nit ñi wala def affaire trian ñu nag nekkuñ ko dafa am beneen activité boo xam ne ñu ngi si nekk di jëngatu lii nag temps la rek bi ñu amee temps dugg jox leen ay secret ku ñuy yaakaar nag si ñaan wóolu ñu si yaakaar ñu si duñ ko résister man ñaareel sax ñu si bari buñ ma wooyee dama leen seetal loo teg sama loxo ma seet lu mu méngoog si li ma la mën a defal ndaxte xam-xam yu bari na ma seet lam si méngoog sa lan ma jox ma defal la sa yaakaar ba bañ a tas kon loolu parenthèse doon moom bëggoon ubbi rek pour xamal ko ñu bari xaw ma benn foo xam ne dama fa logé wu pour nit ñi dama fa fekk may def lu may def waaw su fekkee nag yàlla dogal na ñu toog ay jamono am fu ñu nekk wala am fu ñu dem. suñu ay abonné yi nekk foofu waaw bu ñu fa fekkee itam mën nañoo saafonte waxtaan kafre xam naa incha allah rabi du ñàkk dara fan yi dinañ ñëw Dakar surtout ñu nekk Dakar ñu bëri ñu ñuy bëgg a gis bëgg a saafonte ak ñun xam naa incha allah bu ñu fa duggee rek dinañ ko annoncé ñëpp yëg ko incha allah waaw kon nag tey secret bi ma lay andil tey mu ngi nii comme ni ngeen ko gisee muy jat bii nga xamante ne nii su fekkee ne góor moo ko bëgg a def jigéen wala jigéen bu ko def góor wala ku mënti doo nga bëgg am si nit ki. li nga soxla nii nga koy defee muy a'uuzu bi rabbi daani wa jibbin min shaddin ashaddu mudbun kutubun ashaddu xaaram buntuwaa ko ngeen dégg ko a'uuzu bi rabbi daani wa jibbin min shaddin ashaddu mudbun kutubun ashaddu moom ngay wax sa loxo ndeyjoor bi ngay nuyoo nit ki wala neex nga wax ko ñetti yoon nga tëfli sa loxo bi nga koy nuyoo nga tëfli ko ba pare dem nuyu ko boo ko nuyoo nag da ngay téye loxom di wax sa soxla maanaam téye loxo bi di wax sa soxla di wax sa soxla bu ko defee incha allahu rabbi loo ko wax rek waaw lay doon ngeen def ko si lu neex yàlla ngeen def ko si lu njub waxuñ ne nag nit def ko rek di si jublu ay caaxaan képp ku si jublu caaxaan di ko def li ngay def yàlla bu mu sotti. waaw moom loolu dama si jug si di ko ñaan ku si def lu baax nag moom boo si amee yool bi ñoo koy bokk ku si def leneen tam ñoo koy bokk moo tax ñu leen di ñaan ngeen def ko si lu baax kon ñu ngi yem fii di leen jox dig daje bu subaa jaam incha allah asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu.